mbokk yi tey dama bëgg ñëwaat ci liggéey bu nu sumboon liggéey bi nekk nettali yoo xam ni lu ñu si jublu mooy Sénégal suñuy bind suñu mboor bare na yu bëri yoo xam ni duñ ko bàyyi xel wala dañ koy wàcc te mu am solo mooy suñuy bind suñuy mboor Sénégal dañuy faral di nettali li nga xam ni aristocrate yi maanaam buur yi ñoo ko doon def man ma gis ni duma mag noonu waaye dafa am lu ma seetlu ay coppite yu ma seetlu si Sénégal ci mbirum mbatit maanaam culture ay soppiku yu bëri yoo xam ne coppiku yu bëri yoo xam ne am na te kenn bindu ko ma ni dina am solo def ay waxtaan yoo xam ni dinaa nettali ñun bi ñu nekkee ay gone nekk Ndar par exemple Ndar ci Langue de Barbarie am na nun doon dunde am na ñun doon dundal am na yun doon def te su may xool ndax dan may laaj fii ma nekk nii si Allemagne ne di fi jàngale da ngay toog ba yàgg benn parent d'élève wala benn collègue wala ngay def ay waxtaan ñu lay laaj yow nga def benn mbir ñu la lii foo ko xamee lii foog noo ko mëne ndax ñoom dafa am na ñu jàppee Afrique dama seetlu ni yu bare yu may def mais ndekete ba ma nekkee xale laa ko mën ba ma nekkee gone loolu ma ko nandal te sama liggéey bi may liggéey nii comme jàngalekat mu nekk yoo xam ni mooy yi nga xam ni soo xool différence naan différence ñooy tax ma mën a def la différence maanaam li nga xam ni moo tax ñu lay naw yu bëri ndekete yooyu maa ngi ko jàng ba ma nekkee xale mën naa joxe benn exemple boo xam ni jàpp na am na solo ba nga xam ni ñi nga xam ni am nañu doom wala ñuy xalaat éducation war nañ si bàyyi xel muy la en 2013-2014 dama doon def benn formation en pédagogie alternative mooy bi ma defee sama DEA linguistique ñëw Allemagne mu jox ma benn poste fële université bu ñuy woowee Mainz comme linguiste ba yàgg foofu département bi nga xam ne mooy xeltu si mbirum njàng ak njàngale doon def ay gëstu Sénégal ni muy defee gëstu Sénégal yooyu dañuy ñëw xool benn cours enregistré cours bi indi ko Allemagne di xool Sénégal ak Allemagne la mooy seen wuute ci mbirum jàng Sénégal ak France ak Allemagne la mooy wuute si mbirum jàng ñu may jël dama tàggat ci tàggat boobu laa dem ba nga xam ni ma ni sama doctorat bi muy bind ni dama koy arrêté dem defi formation alternative léegi si biir formation alternative boobu noonu en éducation pédagogie dañuy jàngal ay mbir yu bëri la ñuy jàngal mais li ma bëgg wax tey mooy bi ñuy def affaire lu ñuy woowee comme genre poterie ndax dañ lay jàngal yi ngay defee travail manuellement formation alternative éducation alternative yoxo dafa am solo si formation bi mooy lépp du nekk si bopp bi mais dañ ni bopp am na solo ak xel mais yaram bi ak cër yi am nañ solo si ni ñuy tàggate xale yi donc ñu ñuy tàggat ni ñuy defee ak ban jël ban defar si ay forme bi may defar forme yi ndax loolu bi ma xamee yàggul bi ma xamee ndekete li ma doon wax li ma professeur doon wax noonu ndekete sama xale la jógee yàggul bi ma xamee ndax damay defar ban bi ñu nuy jàngal ban bi ni nga koy tooyale ni ngay jële ban bi di ko
di comp di ko bës di ko am noo koy def ba nga xam ne soo koy def day tax li ngay def day am forme bu rafet ba pare nekk lu dëgër professeur bi ñu koy jàngal ko professeur bu kawe la si Allemagne fii mais dafa ni woon soo koy defar ndox mi nii la war a mel kenn war a si def ndox mu bëri kenn war a si def lii mais man bi may defar damay jàpp affaire yi di ko tabax nii di liisal di def yëpp waaye damay jël ndox di def benn pax si biir kii bi di si def ndox mi fu ma koy defee rek mu ñëw ni ma monsieur Fall li ngay def nii baaxul si ban kenn du liggéey ban nii ndax ni nga koy defee nii day dem ba après day yàq lépp li ngay defar day ma ne ko non non lii di ko yàq mun ma déggal li ma la wax man xam naa li ma la wax man ko non mais man lii ni ma koy calculer ni ma doon waxee noonu daal moom mu bizarre si moom li tax may nettali lii mooy bi nu defee liggéey boobu maanaam liggéey bi gën a yànji man mu nekk sama bos mu ñëw ni ma yow man de dama jaaxle ndax ñun suñuy règle yi ñuy jàngale suñuy def yi maanaam yoon bi pellool bi daf si bokk ndox mi kenn war ko def nii ba ma lay tere pourtant tere naa la waaye yow li ma la tere defoo ko da moom nga def ba pare dafa mel na yow daal da nga am say yoon yoo xam ni sa yoonu bopp la mais lii mi ngi nii stable na sa baax na ni ma xanaa yow da nga daan def ay fa da nga daan liggéey ak ban di defar ay comme ay sculpture ak ay ban ak yooyu man ko déedéet mun ma non loolu mënul nekk parce que yow sa yaram si boppam ni ngay defaree noonu am nga benn compétence boo xam ni ak talent boo xam ni am nga ko soo xoolee daal yow mi am na foo ko jàngee man ko non jànguma ko yàggul noonu tuuti ni may tëddee yenn saa yi di xeltu waxtaan boobu ni yar sama bopp bi nim ma ni nii la mooy yoon bi man ma jaar beneen yoon boo xam ne du yoon mun tàmm ba pare def loo xam ne moo gën a baax leen waxoon mooy yoon bi léegi damay toog ak may xeltu ma ni waa noonu defal nànk mu am ni yar sama bopp bi ma ni waa loolu waxtaan boobu war naa xoolaat bu baax waaw kañ laa tàmbali di def lii may xalaat di xalaat ba yàgg man léegi damay xalaat parce que loolu sama ni may xeltoo loolu da ciy bokk ma ni man ban bis laa jëkk liggéey ak ban fal la lan laa def ak nan laa ko defee ak ñan laa ko doon defal may xalaat ba nekkee xale nii Langue de Barbarie nekkee noonu yenn saa ñoo ngi géej ga yenn saa ñoo ngi dex ga comme ni ma leen waxee nettali gaalu Maam Talla mooy mu nekk mbiru dex mais yenn saa dañuy topp dex gi jëm côté frontière u Mauritanie dañuy dox soo ko xam Langue de Barbarie ni mu mel mën ngeen jël carte Sénégal si Google mën ngeen nga jël si Google map ngeen xool Langue de Barbarie ni mu bindoo noonu soo jógee Ndar tut nga topp dex gi di nga dem ba benn si kaw jëm côté Mauritanie da ngay dem ba benn moment da ngay gis ay dunes de sable yu mag sax da ngay dem ba yenn saa da ngay gis dex gi ak géej gi dañuy mel na luy laalante noonu ñun foofu la daan dem di wuti kupp kala xeetu crabe la ñu koy woy kupp kala sauce mooy genre crabe d'eau douce la mais si tàkk gi lay nekk léegi suñu demee foofu dañuy wut kupp kala mais dañuy wutaale ay ban di foo si ban yi noonu yenn saa ñu yóbbaale ay ban yenn saa ngi dem sangu si dex gi sangu si géej gi sangu noonu foo jël ay kupp kala yenn saa ñu jël ay ban di si foo nii mais du loo xam ne ni lu ñu xalaat la dañuy foo nii ma ni kon boobu de bokk na ci li ñuy woowee contact bi ma jëkk am ak ban jël ban di si defar ay forme ba yàgg may xalaataat tamit ci xalaat bi rek ban rapport laa am ak ban ak lan laa leen def ak samay yoxo mu am rapport ak ban ak defar ay forme may xalaat ba yàgg ma ni ba ñuy nekk xale de si lan tàmbale woon nguur gi si la tàmbale woon defar ay tali mooy soo jëlee Ndar Langue de Barbarie amoon na tali boo xam ne dafa jógee
dafa jógee si pom bi pomu Ndar bi biir Gendar sax la jóge pom mooy da soo demee ba côté Gendar dem ba si armée yi maanaam Ceem jóge Ceem dem ba romb Gendar romb sanc ba sanc suuf romb sanc kaw si sanc kaw la taxawoon foofu sanc kaw juste fa la tali boobu taxawoon après mu am benn genre tali rang-rang moo tax soo leen dégg ëkkatal gox mbaaj yooyu ay baat la yoo xam ne ay waat yoo xam ni comme ëkkatal mooy nu mën a woowee nid de poule en français nid de poule ëkkatal maanaam oto yi suñu demee foofu rang-rang lay nekk am ay pax-pax yooyu ñuy ëkkatal maanaam ëkkatal lay def nii mais ëkkatal yooyu da ngay gis binig maanaam xeetu ban la binig moo ko doon defee may fàttaliku ni léegi tali boobu nga xam ne moo jógee Gendar armée yi dem ba sañ ci kaw yem fa soo jógee si tali boobu di dem géej ay yoonu suuf nga daan am yoonu suuf may fàttelu bi ñu nekkee gone nag la état du Sénégal doon defar foofu tali maanaam tali koñ yi jëm yëpp jóge si tali principal boobu noonu jëm sa géej ga état du Sénégal di defar ay tali temps yooyu nag dafa ñu indi ay ban bu bëri lañ indi woon ban bu bëree ay ban duma ko fàtte mukk ay jàllu suuf yi am ban ak xor tali yooyu moom lañ ko defaree da ngay gis ñun suñu tànk yi sax soo xoolee suñu yaram ndax danaan fubal si kii yi loolu tamit am na solo suñu yaram da ngay gis ay cicatrice ay mandarga yoo xam ne yu bëri yoo xam ne tali boobu moo na ko joxoon bi ñuy defar tali bi ak ay ban mu am ay xor après ñu def ko tali ak goudron ak goudron maanaam kontaar ak ko doon wooyee kontaar ndax baat yi day am solo si nett yi ñuy def nii ndax am na baat yu bëri yoo xam ne kenn waxatu ko maanaam c'est des mots devenus désuets léegi ban boobu ñun dañ ko daan jël daan si fowe di si defar ay forme léegi ma ne xoolal xale ni ma amee solo xale environnement bi xale bi nekk ak li muy liggéey ak loxoom nan la xale bi di développer intelligence am nan la xale bi di développer ay talent yoo xam ni mi ngi koy développer te du école la koy jàngee maanaam day nekk ci koñ bi gis suuf commencé di fowee suuf ba yàgg mu commencé di génne ay forme yoo xam ni kenn jàngal ko yenn saa yi muy liggéey def ay forme di xool moroomam yi nii ni ñuy defee ak ban bi wala yenn saa ñu jël ay forme di defar ban bi di xool ñi leen mag li ñuy defaree ak ban bi nga gis xeetu xam-xam yi mën a jóge foofu ba nga xam ne ñëw naa ba Stuttgart di def formation en éducation alternative kamay jàngal ni ma yow li ngay defee nii soo ko defee dina yàqu mën ko du yàqu mais inconsciemment xam-xam boobu mi ngi woon si man te man ka jànge ba mu nekkee xale di wax loolu ni ma amee solo maanaam sooy wut liggéey nan nga mën a sa xale ay compétence ak ay jëfin yoo xam na nga koy jàng ba nga nekkee xale mu dem ba nga xam ni sa dundin dina am yu bëri yoo xam ne da lay yomb ndakate yaa ngi ko jële ba nga nekkee xale moo wax leen ni formation bi noonu def ak projet boobu noonu mais même bi may ñëwee Sénégal 2015 2016 ma def benn laboratoire sylviculture ci bibliothèque nationale bi bibliothèque universitaire bi di tàggat xale yi si ay travail manuel ak yooyu ba gisanteeg benn professeur boo xam ni duma tudd turam parce que duma woon ndax bëgg na ko mais mi ngi département histoire laboratoire archéologie mu ñëw gis ni ma doon digg tàggate xale yi di defar ay dessin yoo xam ni comme ay calebasse ay leket yu toj ak ay yooyu mu ñëw ni ma man de lii ngay def nii daf ma intéressé ndax sama xale yi maa leen di jàngal ay archéologue loolu maa leen di jàngal ñu gis ne mais lii daal laa bëgg ñu mën ko ba taay mën na ko est-ce que mën nga ma leen ko jàngal ah mën ko waaw loolu du problème mun ma léegi dañuy def benn séminaire ndax mën nga bokk séminaire bi mais pour wax leen rek ni nit la muy jàng si ndawam nan la ko mën a ubbi la ay wunt
ma ne ko waaw naa mën a ñëw ma ñëw si séminaire bi man linguistique laa jàngoon maanaam mbiru làkk yi man éducation laa jàngoon man maa ngi jàngoon lan laa jàngoon maa ngi jàngoon jàng naa ay beaucoup de choses mais def formation alternative parce que Allemagne c'est très concret ni lay former ma jàngoon mbiru ban yooyu léegi ñii nekk archéologue war a dem sur le terrain di préparer xale yi pour loolu nan la nga mën a jógee sa la nga jàngoon ba nga nekkee xale nga dem ba université boo xam ni wala bérébu xeltukaay boo xam ni xereñ nanu nan la mën a jëlee ba jël compétence yooyu nga dem ba mën ko modéliser ko di ko jàngale. Sinon noonu laa intervenir département archéologie lu doy waar parce que am na ay cousins yoo xam bi ma dégg dañ ma yow kañ nga nekk archéologue léegi si laa jàngale ba ñëw defar benn module ma tuddee que céramologie laa ko tuddee maanaam céramique tout ce qui est céramologie mooy nan la mën a jàngee forme yi nan la mën a jàngee couleur yi nan la mën a jàngee motif yi et archéologue loolu daf koy soxla si laa ñëw wax nan la mën a jàngee utiliser dessin à des fins scientifiques tamit pour décrire un objet reproduire un objet ak yu mel noonu mais yooyu yëpp damay wax ni bi ma nekkee xale laa ko jàngoon ñëw fii Allemagne ñu formé ma am nunu gën a seggee sama formation mais man ma toog ba yàgg toog di xalaat rek am conscience du processus fan laa jëkk xamee lii ak nan laa mën a dem ba nga xam ni dinaa ko mën a implémenter Sénégal noonu ma def formation archéologue yi wala nan la mën a jëlee dessin comme outil scientifique mais ñoom bi ma jàngal archéologue yu bëri dama koy wax boo xale yi dañuy jaaxle ndax dessin rek laa waroon def nan lañuy defee dessin rek laa waroon def mais man ma dem ba dugg si domaine u céramologie moo tax module loolu laa tudde woon léegi loolu céramologie bi may def université jànguma ko mais bi may def université Allemagne fii si kii pédagogie laa ko jàng mais jàngaloon na ma céramologie pour ma nekk céramologue non comme je suis artiste ma mën céramologie ak la ma jàngal ba ma nekkee xale ndaw ma conceptualiser modéliser que jàng ak xale yi mais xale yi bi ñuy jëkkee dem sur le terrain booy archéologue yi dan ma woo ni ma mais monsieur Fall li ñu jàngal daal wax dëgg yàlla suñu terrain bi nii mi ngi ñuy jëriñ ba nga xam ni gone yi dan ma woo di ma si féliciter di ma remercier mais loolu laa bëgg wax foofu rek loolu ma doon jàngale noonu li si ëpp ba ma nekkee xale laa ko jàng da ngay ñëw fii rek ñu tàggataat la defaraat la loolu day tax li ma bëgg wane mooy xale yu léegi nii suñu jëlee suñu doomu léegi yi ndax ñoo ngi bàyyi xel environnement bi xale yi nekk jeexital bi muy def si ñoom ndax xale yi léegi internet la ñuy fowee xale yi léegi ay tablette la ñuy fowee xale yi léegi ñi si ëpp si ay appartement la ñu juddoo xale yi léegi beneen xeetu xel boo xam ne la ñu am boo xam ne non seulement Sénégal suñu école du école sénégalaise réelle waaye li si yokk mooy xale yi télé bi moo leen di jàngal yu bëri internet télé bi te internet ak télé bi yesa nekk ñaka si def am na lu si jublu ndax léegi war mu xalaataat système boo xam ne xale yi mënatuñu am cadre boo xam ne seen dëkk kër yi dina mën a utiliser travail manuel boobu noonu comme li ma leen di wax ak ban bi dina mën def ay exploration de leur milieu naturel comme ñun chance bi na amoon juddoo Langue de Barbarie nga xam da ngay am géej gi espace maritime bi am dex gi am marché yi nekkoon foofu noonu mu nekk ngan dem marché yi foofu am mën a dem doxantu si Langue de Barbarie nga xam ni île la presque dem ba ay côté Mauritanie yoonu Mauritanie bi dem ba si dune yi dem gis nga xam ne écosystème boobu da nga koy gis bi nga nekkee xale moo la su may nettali nii damay nettali et puis ñu bàyyi loo xel loolu si nit ñi parce que projet autobiographique bi nii lan la corpus autobiographique Ndar 1 bi bokk na si wane la xewoon loo xam ni kenn bindu ko mu nekk loo xam ne dina am bindi
boo xam ne nettalin bi mën naa jël ay personnage ma def ko ma changé turu nit ñi mais mën naa jël turu nit ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon yoo xam ne maa ko gis maa ko dund mais conceptualiser ko modéliser ko projet bi dina am bind comme ni may waxee nii lii mooy corpus si corpus yi la bokk am na corpus yoo xam ni duma ko jukki nii kenn du ko gis mais damay bëgg rek nit ñi déglu suñ ko dégloo ñu mën si xeltu mën si xalaat ku nekk mën na xool si ndawam lan la mën a nettali loo xam ni dina mën a documenter la question de l'enfance au Sénégal et en Afrique maanaam mbirum xale ak pratique yu baax yi xale yi mën a jàngal ko boppam ay découvertes yu muy def par rapport ak espace am ba pare xale mën ko jàng si ay magam si ay moromam mën ko jàng si ñi nga xam ni du jàng la lu xam-xam booy jàng la mais jàngee ko école jàngee ko feneen donc loolooy projet bii nii dama dem ba nga xam ne léegi bëgg naa comme man damay dessiner damay def ay nataal maa ngi xalaat defar si benn BD comme bande dessinée maa ngi xalaat defar si benn dessin animé maa ngi xalaat bind si ay articles scientifiques maa ngi xalaat bind si article scientifique yoo xam ne day am rapport ak l'éducation et l'enfance ak la culture maa ngi xalaat bind si ay téere yu ndaw yoo xam ni nit mën na ko gis mu delloo la si xale yi noonu et puis day am solo recherche yi ñu war a def si l'enfance au Sénégal dama gis ni des na ba nga xam ni genre performance yi nga xam ni soo ko defee ak bind yi ma bëgg jukki nii soo ko defee pare nee na am gëstukat yoo xam ne dinañ si mën a dem jële si ay inspiration ndax ban chance laa am man mooy yoo xam ne amul photo mais man maa ngi fàttaliku bu baax ni koñ yooyu meloon ni dëkk bi meloon ni nit ñi meloon mën naa ko dessiner maa ngi xalaat na damay jël aquarelle wala damay jël ay crayon wala lu ma koy defee daal donc lii laa bëggoon jukki mu nekk première jukki léegi mën naa jàll si deuxième corpus bi toujours autobiographique bi nekkee xale dañ naa gis dafa am ay nit yoo xam ni ñoo marqué suñu enfance suñu xale nit ñoo xam ni par exemple man su ma demee ba xool fu ma toog nii maintenant ici et maintenant léegi nii fi ma nekk nii maanaam fi ma jaar yëpp ba yegg si fii mais da ngay gis nit ñooñu am na jeexital yu ñu def tamit maanaam xale bi dina am yu bëri yu muy jàng comme ñu naan le milieu influence l'individu mais milieu moo koy influencé xale bu nekk day am famille bu mu bokk te famille bu nekk dafa am luy jàngal seen doom yi ba pare mbedd mi day mel ne dañuy def synthèse dañuy def ay capitaliser yëpp si mbedd mi am ay nit yoo xam ni man damay toog di xalaat léegi nii ñooñu su fekkoon encadré nañ leen ndax ay nit yu am talent su fekkoon encadré nañ leen am na ay structures yoo xam ni dina jël en charge xale yooyu d'accord am na école française sénégalaise mooy loolu laa leen tuddee école franco-sénégalaise mooy suñu école de la République laïque du Sénégal am na alxuraan am na ñoo xam ne bokk si ay famille ay kaste lañu bon man duma kaste peut-être mais am na ñoo xam ay kaste lañu dañuy dem seen mbaaro tëgg yi da ngay nekk ay tëgg te léegi laa si am conscience noonu parce que bu njëkk bi nekkee xale daawoon xalaat ay tëgg ak ay géwal ak yooyu mais dëkkoon nañu ay tëgg dëkkoon nañu ak ay géwal dëkkoon nañu ak ay uude dëkkoon nañu ak kaste yi nga xam ne ñoo am Sénégal léegi li si am solo mooy xale bu nekk dafa am lu muy jàng loo xam ni héritage familial la seen kër mooy seen baaxu kër dem seen mbaaru tëgg wala ñu dem ànd ak seen papa seen mbaaru uude wala ñu dem ànd ak seen papa mooy liggéey yi nga xam ne liggéey caste la ñeeñooy ñoo ko moomoon mais ñun bu nekkee xale xamunoon ay ñeeñoo xamunoon yooyu ñoo daan ànd yenn saa nga toog rek ñu naan la bul dem kër kii bul def lii parce que lii ak lii ak lii dinañ la ko wax sa kër moytul ñii moytul laa mais su ma toogee ba léegi nii ici et maintenant bi ma wax ne ici et maintenant dafa am solo fi ma nekk si Allemagne nii di yar ay xale day tax damay nekk am cadre boo xam damay réfléchiraat si yooyu nag léegi
mais am une prise de conscience mais am phénomène yooyu di ko jéem a structuré mais personnage yooyu ma leen di wax noonu yenn personnage la mën naa jël ku mel na du ma wax tur yi nag carrément mais mën naa am nu ma koy codé rek ba nga xam ne mën naa xam nit ki may wax mën naa jël ma yëpp loo mu nekkoon koo xam ni dafa nekk koo xam ni yaay ji dafa teel a génn àddina déggoon naa sax ñu ne yaay ji xel mi neexul woon ak yooyu mais bi mu génnee àddina soo jëlee ku mel noonu jàngam du sore ndax prise en charge bi nga ko doon jël en charge ndey ku manqué ndey dina lay dunde yooyu itam dafa am solo après mu dëkk suñu kër mais comme nijaayam am na benn nijaayam bu nekkoon foofu maçon la mu koy jàngal maçon donc métier am nan la daan defee métier am te loolu dafa am solo loolu soo ko defee léegi nan la ay travail de l'enfance ak protection de l'enfance naan travail de l'enfance alors que xale bi li muy jàng ak ndijaayam li muy jàng sa mbaaru uude maamam wala mbaaru uude papaam wala mbaaru tëgg seen waa famille loolu du exploitation de l'enfance dañ koy jàngal métier donc ma yóbba loo moomu ndijaay gi nekk maçon mais xawoon wéru di tuuti nii te yooyu tamit il faut que ñu gëstu ko mooy ndar toit bi changé nañ ko def ko ville moderne moo xaw a ñu xaw a mel na ñu français wu toit bisé wu tuuti ndar arab yi teel na fi indi alxuraan ba nga xam ne dañu teel a dugg si affaire diine ak yooyu mais dafa am benn ndar boo xam ni si ni may xeltoo nii di xool ndar boobu mais ndar boo xam ne dafa amoon ay tour nga gis ay nit ñoo xam ne dañu xaw a da nga gis ni ñii dana am ay tour seen ay maam amoon nañu ay tour ndax ndar dox dajale woon mais ma yëbaloo boobu ñu ne yaay ji dafa amoon ay rab ndijaay yi tamit dafay toog ba yàgg mu mel na kuy am ay rab nga toog ba yàgg moom mu xaw a spécial yenn saa yi kenn xamul dafa am rab wala déet nan la jàngee métier ndijaay bi daan àndal noonu la nekk maçon mais moom jàngul mais lan moo am solo si moom si jaar-jaaram am na ñu bëri ñu jàng ñu kii mais moom jàngul mais dafa pragmatique et comme bi mu juddoo màggewul ak baayam ak ndeyam donc il faut mu jël boppam en charge te li muy jàng fa la koy jàng comme li ma leen waxoon noonu ak ban bi ni ma jàngee si ban bi da ngeen dem di on va di vadrouiller fu nekk ngeen dem fa di fa jël ay mbir di liggéey ak seen loxo mais nga gis ni kooku ndijaayam bi lay àndal ndijaayam la mais moo ko jàngal métier noonu la jàngee métier maçon sooy xool moroomam yu bëri amul kër mais moom dafa teel a am kër ndax moom maçon la homme à tout faire la doon def après nekk na sax mool ndax mool bi foofu milieu maritime la nit ñi dañuy teel a dugg si loolu tamit foofu jàng na fi métier mool mu nekk travail manuel su demee campagne mool ñëwaat li ma am balaa bay am entre ñaari campagne mu tabax këram mais li ma am solo si loolu mooy moom jàngul école donc nan lay def mënul calculer mënul lire yooyu mais nan lay def lépp oralement la koy def man dama naan ñëw daf may laaj mais benn mbir da la koy laaj ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon loolu la doon méthode am su la laajee benn mbir ba nga wax résultat day toog ba ak mu demaat ñëwaat ni la laajal la même laaj bi laajal la benn aspect nga waxaat mu joxaat résultat ba mu yàgg quelques jours après mu ñëwaat laajaat la nga wax boobu résultat mu ne yenn saa dama commencé di la laaj di la wax nii jërëjëf ma foogoon lii ba vérifier que loolu lay def moom am ay nit yu muy laaj ba nga xam ne lu muy def day dem laaj ay nit ñu jox ko conseil ba nga xam ne léegi su demee def campagne si géej gi ba ñëw léegi su ñëwee li ñuy woowee nar mooy bokkul ak nar am na nar fen mais am na nar boo xam ni genre gain la quoi mooy looy gañe mooy li mu naru si demu géejam bi su ñëwee xaalis boobu dafay jënd si ciment fekk jënd na benn terrain jënd ciment comme am na métier mool am na métier maçon léegi su ñëwee entre ñaari campagne dem géej mu dem nekk koo xam ne mooy defar këram te jàngul architecture jàngul dessin bâtiment maanaam lépp li ñuy wax mooy defar kër jàng ko mais jàng na ko
jàng na ko ak nijaayam muy travail manuel defar na si këram am na si njabootam mi ngi suturloo ñu bari jàng école amul kër amul dara yooyu tamit nekk si li nga xam ne mooy talent yi nit ki mën a développé te jëlee ko si ndawam màgg mu koy jëriñ ma tàmbale nag sama talent boobu nga xam ne moom laa wax talent liggéey ak ban ak ay binig kii talent bi mu am manuel la topp nijaayam mu koy jàngal am nag beneen talent boo xam ne maa ngi ko seetlu tamit mooy ñi nga xam ne castello ñeeño yi ma jël tëgg am naa ay xarit tëgg yu ma amoon da ngay toog yàgg rek ngeen fubal waaye mun la waaye saa ñu ànd fi waaye saa yi dan ma yónni su ma ñëwee dan lay may tal daan na am ko xam damay ànd ak moom jógee sanc ba dem gendar quartier pêcheur la maanaam nappkat yi ñoo fa nekk waaye tëgg boobu sama xarit tëgg boobu ñoom seen famille ñoom or lañuy liggéey or ak or lañuy liggéey ak argent ak xaalis da lay toog mun na ba saa yi gunge ma fi après naa la may naa la defar benn jaaru temps yi maa ngi sama kii su ma jógee wàccee alxuraan du ma mën a fubal parce que damay dem sama mbaaru papa lay dem papam nekkoon si bijoutier yi nga xam ni ñoo gën a ngande si Sénégal jël na ay prix ba tàyyi sax si affaire bijouterie yooyu defar na benn pont dama fàtte bi nekk xale papa yi defar na benn pont Faidherbe defar na ko en argent mu mel na pont Faidherbe comme maquette comme pont Faidherbe daf ko tëgg ak xaalis donc danaa toog xale boobu dañ toog mu yóbbu ma gendar mu ne ko waa gendar fu ñu jëm nii mu wan ma xaalis nii ay xaalis la amee nii day amee xaalis nii xaalis matière brute bi pour wax leen ni bi ma nekkee xale yooyu dama ko daan gis matière brute bi day nekk comme benn comme kii lay nekk nii comme xaalis comme lay nekk comme xaalis boobu benn boule lay nekk nii bu mu boule nii daal léegi boule boobu suñu demee gendar bi nga xam ne quartier pêcheur la mais nekkate am na ko benn tëgg bu fa am mbaar mais dafa am ay outils yooyu su jëlee boule bi noonu xaalis bi daf koy dugal si benn machine loolu dafa naan fasciné nag mooy ñun suñu premier contact ak machine yooyu bokk na si mooy machine yu rudimentaire yoo xam ne ça se fait à la main tamit travail manuel lay nekk léegi benn paal naan dem foofu gendar moom tëgg la man du ma tëgg mais sooy ànd ak ñi nga xam ne yéen a màggandoo ngeen di ànd ak tëgg yi suñu demee ñu jël xaalis dugal ko si biir wala ñu jël or bi da ngay am fu mu koy dugal machine daf koy tourner su ko tourner léegi or bul lay nekk mais day toog su liy génn si benn côté bi day nekk benn fil lay nekk nii benn fil moom fil bi lañuy liggéeyee donc yooyu ay xeetu xam-xam la yoo xam ni xale bi mën na ko jëlee si environnement directement ci noonu mën naa nettali yu bëri yoo xam ni en rapport ak travail manuel la loxo ay yoo xam ni jëfandikoo loxo mais xale bi nga xam ne moo juddoo Langue de Barbarie même su fekkee moom nekkul caste bokkul si ñeeño yi ni ngay ànd ak ñeeño yi nan ngay jànge ay mbir yoo xam ni c'est très concret ay travail manuel la xale bi mën ko jàng si environnement te xale yi léegi nii amatuñu loolu te li may nettali nii man maa ngi nekk Allemagne fii di fi jàngale di def ay beaucoup de choses yoo xam maa ngi koy def mais bi ma nekkee xale laa ko doon def léegi am na yeneen xarit yoo xam ne ñoom ay géwël lañu léegi géwël yi la ngay jàng si géwël yi si milieu boo xam ne dangaa nekk ay xale yoo xam ne ay géwël lañu yow même su fekkee doo géwël bokkoo si caste bi nga gis sama xarit yi nga xam ne ay géwël lañu ñoom dafa am benn particularité bu nu am mooy géwël yi si Langue de Barbarie boobu noonu ñun xale xamul la mooy caste xamul différence mais da ngay ànd ak sa xarit di football la ñu yónni ko muy def loo xam ne ndekete liggéeyi géwël la ndax géwël yi à Saint-Louis soo ñëwee marché Ndar si marché yi parce que maa ngi doon expliquer démb jaw jën jaw yàpp jaw sipax jaw këriñ jaw xaal aw saya dafa am marché bi dafa nekk ay caste gis caste yi ni nekkee si marché bi ak ñi nga xam ne dañuy liggéey travail manuel léegi sama xaritu géwël yi da ngay toobee ak ñoom ñu ne saa waay kañ dem parfois dañ dem wuti xaalis suñu soxlaa xaalis mais ñoom géwël yi dañuy am toujours xaalis ndax seen dañuy dem jaw yàpp seen maam yi seen nijaay yi seen papa yi dañuy jaay léegi ñoom suñu ñëwee foofu jaw yàpp fa lañuy dem yenn saa ñu wuti yàpp mu dugg régler benn yàpp ñu dem
dañu daan dem ay boori géej di togg yu mel noonu wala mu dugg régler xaalis papa jox xaalis mais kii noonu da ngay gis yenn saa yi suñu xawee dëgër tuuti nga gis ñu copte leen ñu def ay liggéey foofu maanaam nan la xale bi di jàngee ay métier ay travail manuel xale bi day jàng école day jàng alxuraan mais temps libre yenn saa yi seen papa na leen papa xale yi di leen yóbbu ndax géwél yooyu ñoom ñoo ngi seeraas bi nekk bi nga xam ne moo nekk si biti Ndar ko wote Bangu seen papa yi dañuy liggéey foofu ay boucher en général géej géwél yi loolu dafa am solo mooy affaire caste langue de barbarie duñ ko dund parce que noonu amul ay xeebanteeg yooyu nit ñi dañuy jaxasoo mel nañu mbokkoo mais dafa am répartition du travail boo xam ne dafa am te noonu la amee mooy sa marché ba géwél yi ñoo fay nekk ak caste yi ñun ñi nga xam ne duñu géwél nekkuñu caste marché ba duñ fay faral di jaay même dañuy xeeb genre liggéey yooyu moo tax da ngeen dem ba xool ni soo demee Saint-Louis les castes yi nga xam ni ñoom nit ñi mën na leen xeeb wala yu mel noonu mais ñoo dem ba nga xam ne ñoo dañuy économiquement ñooy taxaw ndax dañuy yóbbu seen école yi seen doomi école ba pare alxuraan yeeg yooyu ñoo fay nekk à part alxuraanu sëñ Malick ba pare secteur de la vie formation éducation yu bëri xale ñoom caste yi ñoo koy gérer en réalité ñi nga xam ne ñooy wooyee naan ay non caste lañu aristocratie wala yooyu ñoom duñu def yooyu moom duñu def liggéey yooyu et à Saint-Louis soo fa ñëwee ñi nga xam ne ñoo doon woowee aristocratie ils sont devenus pauvres y a l'appauvrissement même de cette aristocratie ndax rëy rek lañ doon seen maam yi mais ñee ils sont très dans le truc travail kii yooyu mais géwél yi léegi géwél yi donc da ngay dem jaw yàpp fu ñuy jaayee yàpp maanaam marché viande comme ni ja mooy marché wu yàpp mooy marché bi ñuy jaay yàpp fa la géwél yi gën a nekk noonu ay boucher lañu en général les géwél yooyu léegi yeneen géwél yi da ngeen di xool su ay tamxarit jotee géwél yi ñoom travail manuel mooy lan mooy ñooy defaral suñu bopp ay kii suñu objet ak suñuy jouet ñoo ko daan defal suñu bopp donc danañ defar ay xeetu tama yoo xam ne ñoo ko daan defal suñu bopp ay tama ay tambour ak yooyu les géwél yi ñooy dem si seen mbokk yi fi ñuy jaayee yàpp ak yooyu am jël der foofu ay der dinañ defar tamat der pour tamxarit surtout tamat der la nga xam da ngay jël pot tamaate dem wuti tamat si marché bi ñuy dem faraatu ay pot tamaate les pot tamaate ba soo ko amee dañ koy jël ñu tekk ni di ko xoos si suuf si léegi soo koy xoos si suuf si nii li wër tamaate boobu suuf loolu day dem ba pare loolu day dañ nga xam ne du daggaate du la dagg léegi tamaate bi soo ko jëlee nag léegi nga jël deru bëy da naan jël ñu wat ko suñ ko watee ba mu watu ni der bi tooyee noonu nu yuut ay buum dem jaww mat wala ñu dem si menuisier bi wuti ay bant moom lañu def kal si suuf léegi ëllëg mu nekk nga xam ne day nekk benn ndënd boo xam ne yooyu yëpp naa ko dessiné parce que su may raconter autobiographie bi mën naa ma def BD mën naa ma def ay objet yoo xam ne day nekk si corpus labostyloculture bi wala si corpus pofrima.com/corpus 1 jarul ngeen fay dem parce que code moo fa dugal nit donc naa fa def ay objet yooyu noonu nga xam ne li may nettali nii dama koy illustrer léegi tibb na ndënd boobu su ñu koy defar dañ koy foor li ñuy woowee foor mooy nga jël der bi nga teg ko si kaw pot tomate boobu noonu yenn saa ñu bëtt pot tomate bi suuf si mais yenn saa duñ ko bëtt mais bi nga xam day am ay kal ay bant yooyu may wax noonu dañuy jël buum yi mais duñu bëtt pot tomate bi suuf léegi soo fooree der bi nii da ngay jël der bi nga wat ka dindi karaw gi ba karaw gi dañ léegi ni der bi tooyee noonu ngay jël bëtt def benn kii nii bëtt pour tuur yi léegi teg der bi si kaw pot bi léegi jël ay bëtt yooyu def si wërngal der bi léegi nga xam da ngay jël wëñ bi ngay dugal wëñ bi di takk di dugal di takk di dugal takk après nga jël bant yi ay bant yi nga jënd yi nga for noonu si fi ñuy jaayee ay bant si menuiserie yooyu ngay dugal si suuf léegi nan ngay defee réglage tambour yooyu ñu doon defar mooy da ngay jël bant bi ngay dugal suuf mu nekk ay kal loolu la ñuy woowee kal bokkul ak kal bi nga xam ni mooy verlan làkk kal
mooy loo xam na nga koy dugal rek pour mu kale benn affaire mën naa mu nga xam soo dugalee kal yi mooy tambour bi noonu lay nekk léegi tambour bi si kaw day nekk der si biir mu nekk pot tomate si kaw pot tomate bi am ay buum yoo xam ne mu ngay takke si suuf nag nga dugal si kal yi pour régler son yi léegi ni muy tooyee noonu koy def parce que su tooyee léegi su tooyee soo ko xëccee da ngay mën a xëcc ba ngay xëcc kii bi tama bi li nga xëcc der bi mooy loolu lay woowee foor si wala foor da ngay foor tama bi léegi la moo si am solo mooy doomu géwél yi sooy màgg ak ay doomu géwél màgg ak ay doomu tëgg màgg ak ay doomu kast ku nekk da ngay am ma bamtuwaat que lay jàng seen famille léegi ñoom suñu ñëwee si koñ bi parce que occupons la rue bu leen ko fàtte mukk occupons la rue occupons l'art rue loolu tamit si thème mu autobiographie bi la bokk ak si thème mu pédagogie bi ñuy wax nii léegi yow tëgg bi jàngal na ma ni ñuy jëlee or mu nekk matériel brut di yóbbu ko ci gendar fi nga xam ne foogoon nañu quartier pêcheur la mais am na mbaaru tëgg bu fa nekk kooku la mooy spécialité am tëgg yi di ñëw di indi seen or noonu ñu ne ñu koy def genre baar nii après baar boobu la ñuy jël ñoom yóbbu ko seen kii di ko tëgg di si ràbb ay baar yu sew yu dijji la ñuy jël di ko transformé te loolu nan laa ko xamee man saa nekk tëgg tamit ànd ak doomu tëgg kese léegi maa leen di wax géwél yi ñoom nan la ñuy demee seen di jàng seen affaire géwél yooyu te ñoom su leen koy jàng kenn toog leen comme ni ñuy jàngale école toog leen nii géwél yow toogal nii classe tel amul loolu non c'est-à-dire tout s'apprend nii léegi tamxarit nekk moment boo xam c'est important pour les enfants fa la xale yi nag léegi di dem di wuti der di def ingéniosité boobu laa bëgg a wane ingéniosité boobu di jaar si travail manuel nan la ko xale yi di jàngalee di ko transmettre entre ñoom léegi géwél yi suñu jëlee loolu ñu fort tama bi noonu pot tomate bi wax naa ne ñu koy wute si marché bi mooy objet yi ak outils yi ñuy utiliser am yëpp nan lañ koy wute on se débrouille wut pot tomate yi yenn saa ñu wut pot yu ngande yi pot nido am na ay pot yu ngande yoo xam ne da nga koy wut pour am tama yu mag nga xam day am ay son yu muy joxe yu bokkul léegi wax naa leen ni ñuy jëlee der bi ak deru bëy la ñuy wut deru bëy ñu naan ay deru bëy dafa am lu mu jaxasoo ginne léegi information yëpp en tant que xale doo ko jàng si ay livre te xam-xam la mais yaa ngi koy jàng noonu si mbedd bi maa xale bi nag li may jàng si famille am yooyu noonu la léegi maa leen di wax tamit ni ñuy foore tama bi ak ingéniosité bi si nekk ak travail manuel bi léegi soo ko fooree noonu ak der bu tooy bi ñuy utiliser jëfandikoo deru bëy bi ak ni ñu koy wate wut lañ set wat ko ak ni ñu koy foore ak ni ñuy wutee ay buum ak ni ñuy wutee ay bant ak ni ñu koy kale ba nga xam day nekk après tambour lay nekk léegi soo ko defee bopp da nga koy weer da nga koy foor ba mu foor nag léegi soo koy foor da ngay foor en même temps ngay tëggaale tuuti da ngay foor ba yàgg def ni mu naan tung nga xam ni mi ngi baax day dem ba day tàlli der bay tàlli léegi da ngay wut der boo xam ni amul bët léegi loolu mooy beneen enjeu bi mooy da nga am benn compétence xam ban façon der mooy baax pour loolu defar ko léegi weer ko nag soo ko weeree pare après da nga koy séndal ay mots yoo xam ne la c'est des mots yoo xam ni xëy na soo màggul si yenn environnement yi da ngay dem ba mots yooyu doo ko am ay baatu wolof la séndal léegi séndal mooy lan da ngay jël wax naa leen la mooy foor mooy nga jël der bi ak buum bi xëcc ko tendre ko ba mu tendre loolooy foor tama foor ndënd après nga jël ko weer ko ba muy xaw wow nii après nga séndal da ngay taal benn taal nii après jël der bi di ko si séndal di ko si diw nii muy romb nii séndal noonu doo ko si teg carrément soo ko tegee day lakk mais na nga koy rombal nii rek léegi ñi ko mënul da ngay def balaa nga séndal ba yàgg rek tama bi lakk tàkk léegi war tama bi soo tëggee mu bët mais soo ko séndalee bu baax na mooy joxe son yu garaaw yooyu léegi loolu ingéniosité la ak le rapport son man bi may jàng phonétique en linguistique à l'université laa jàng le son ak organes yi nga xam ne si nit mooy tax son bi ñuy articuler son bi si laa jàng acoustique ak ñaata mégahertz la ak mais bi nga nekkee xale ndekete amoon naa toute initiation boo xam ne maa ngi ko am si mbedd bi moo tax man occupons la rue donc xale yi léegi yi nga xam ne ñoo ngi judd si appartement am na yu bëri yu ñuy perte yoo xam ni mais ñun dañ ko daan am directement si mbedd bi ak ni ñuy dundee géwél yeeg yooyu
waaw mais wax naa leen géwél bi nga xam ni ay boucher lañu wax naa leen boucher yi tamit nan la ñuy ñëwee di transmettre seen compétence yooyu ñu am xale yi nga xam ne ñoom lañ màggandool ñun ñëpp daan tëgg moo tax tëgg nii soo nekkee géwél yi màgg ñoom da ngay mën tëgg waaw am na beneen xeetu tama bu ñuy defar tamit boo xam ni boobu lu dëpp tam xarit boobu toute saison la te léegi loolu boucher yi doomu boucher yi tamit ngay dem jaw yàpp soo demee jaw yàpp da ngay wuti poftan si ay xar ak ay nag yooyu lay nekk mais da nga koy jël di ko est-ce que du nekk sax si foie bi wala mu nekk si suñu feesee xar yeeg boobu pare am na daal benn genre membrane boo xam ne kenn du ko lekk moom lay woowee poftan les poftan da ngay jël ay souvent soo ko jëloon lii nii les poftan la mooy problème foofu soo koy fort da ngay jël poftan bi nga lal ko si kaw mën na nekk kiiwu tomate wala mu yesaay kii jeeg bu jar la nan jël jeeg bu jar xam naa jeeg bu jar tamit dafa bokk si corpus bi xaw ma ndax marque boobu mi ngi am ba léegi marque tomate la woon léegi kiiwu jeeg bu jar boobu soo ko jëlee da ngay fexe ba nga xam da ngay xoos kii bi ñu dafa am système bu naan def di xoos kii bi préparer pot bi ba nga xam ne pot bi léegi soo jëlee poftan bi nga lal ko si kaw da ngay tendre poftan bi léegi nan nga koy tendre da ngay téye poftan naan def ni ngay téye poftan bi léegi wëral nga ko si kaw léegi poftan bi pour nga xëcc yëpp muy harmoniser da ngay jël di dóor suuf tak di dóor ni tak di tourner tak léegi poftan bi day collé si kii bi day collé si rebooru kii bi pot bi léegi soo ko defee tak après nga jël bantu bale ngay jël di tëgg nii di xool son bi ndax tendre na su tendre ba pare nag mën nga jël buum nga wërale ko si autour pour fixer ko donc yooyu yëpp ay travail manuel la yoo xam ne xale bi bu njëkk kenn daawul dem ñun pauvre nu woon riche nu woon xamuñu woon sax luy pauvre ak riche fête bu am ñun dunoo ay papa Noël ak yooyu duñu jox ay cadeau yooyu xamuñu yooyu ñun ñooy defar suñu bopp suñuy fookaay ñoo koy defaral suñu bopp léegi xool ngeen deuxième ingénierie boo xam ne c'est l'ingénierie de l'enfance nga xam ne wax naa leen ni may jëriñee fii même si Allemagne fii formation yooyu def yu bëri dañ la koy def loolu ndekete yow mën nga ko ba nga nekkee xale mais fàtte woon nga sax mën nga ko léegi yooyu day neex Allemagne fii soo leen nettali yu mel noonu mën nga dem si benn école dem si benn école nii Allemagne dana amee programme yu mel noonu nga ñëw nettali yooyu dañ lay fay nga ñu fay rek nga ñëw nga nettali sa xale loolu laa doon wax naan nettali sa jaar-jaar ñu fay la fii te Sénégal soo ko doon nettali li may nettali nii déjà ñu bëri dañuy dégg ñuy wax kii daal nga nu may suñu jàmm alors que loolu mën nga si am xaalis fii nii si Allemagne dem si école yi am na ay programme yoo xam ne pour loolu la ndax dañuy bëgg xam Afrique nan lay dundee et xalal Afrique nan la l'enfant africain les intéresse et l'enfance en Afrique et soo nekkee jàngalekat fii dañuy bëgg xam yow foo jógee ak li nga jàng yow li nga mën foo ko mënee ak yaay kan dinañ fexe ba loo xam ni ko fii di nga leen ko jox moom Sénégal na nit ko xam dara ñu lay suufeel wala ñu lay puus moo tax ñu bëri dana mujj migré may wax ngeen bàyyi xel si loolu léegi fii toog rek di nettali li may nettali nii dama si am xaalis mën naa si am xaalis tamit parce que man bon peut-être sax professeur titulaire laa fii temps plein lay liggéey donc du loolu lay dundee sax mais ñi nga xam ne ñoo ngi fii nekk si diaspora bi nekk ay étudiants nekk loolu na ñuy xool programme yooyu am na ay programme yooyu dans beaucoup de pays de l'Union européenne ak ay Amérique ak à travers le monde day am programme yoo xam ni école yi dañuy soxla nit ku ñëw di raconter son pays di présenter son pays mais genre corpus yu mel nii c'est des corpus yoo xam ni inédits parce que li may nettali nii déjà ñi ma màggandool keroog nettali naa gaal gi mën a nettali noonu ak yi xew xale mais ñi ma ko envoyé dañ koy envoyé mais am na ñoo xam ne presque dana jooy presque ndax li mu leen di fàttali la donc wax naa leen tëgg bi ni nga mën jàng si tëgg bi xale yi tëgg bi ak ni xale yi di jàng seen kër yi mu nekk ay caste xale yi di jàng loolu seen caste yi parce que dañ ko nàmp ak ñun ñi nga xam ne ñun duñu caste nàmp na ko suñu nekkee si mbedd bi nan la ñuy def influence mutuelle ak nan nga ko mën a modéliser man dama nekk nag instant yi en tant que expert dans le domaine de l'éducation di jéem modéliser yooyu di si réfléchir di si xeltu après di ko modéliser bëgg naa ko modéliser maa ngi fàttali rek pour ñi si mën a am inspiration ñu bàyyi si xel
mën naa ko modéliser sous forme de BD sous forme de bande dessinée mën naa si bind ay histoire ay livres yoo xam ne da nga koy jàngale si école yi loolu bëgg naa ko bind parce que dama am ay livres yu may jàngale fii nii parfois livres yi ay tubaab ñoo koy bind di raconter ay affaires si Afrique mais parfois du baax daal day am tout beaucoup de stéréotypes léegi moo tax ñun suñu présence dans les systèmes et cette présence dans des positions aussi stratégiques que l'enseignement day baax tamit ñu mën a produire du corpus donc yi may nettali nii après dama si defar ay textes yu ndaw nga xam day nekk ay genre livret autobiographique wala mu nekk ay livret yu may raconter histoire yu mel nii yoo xam ne doo ko gis benn livre même Sénégal soo demee doo gis yenn livre ndax dañuy jàpp ni amul solo yu ñàkk fayda la daal c'est trop banal wala yooyu alors que li banal léegi nii mooy nekk histoire ëllëg yu bëri yu ñuy netti naan ay sunu maam yi xoolal sunu maam yi xamoon nan la xale daan dunde bu njëkk am na solo nan la xale daan dunde par exemple à l'an 1000 wala au 15e siècle wala au 9e siècle wala au 19e siècle mais da ngay xool ñun ñii rek nan daan dunde bi nekk xale gars yi dañ ko bind ay histoire Lat Joor la lay wax ak ay histoire l'histoire officielle mais du jël en charge yi nga xam c'est tellement important dans le développement d'un pays et d'un enfant loolu bokk na si yi may nettali ban laa mën nettaliwaat encore nettali naa tëgg bi nettali naa waa mool yi ñi nga xam ne doomu mool lañu ndax Ndar ku fa dëkk Langue de Barbarie boobu ku fa dëkk rek am nga mbokk mool am nga mbokk gendar ku fa am souche di nga dem ba yow sa mbokk mool yi ñoom ak sa mbokk waa gendar yi ñoom ñooy nekk si artisanat boobu noonu ñoom ñooy nekk ay libu di wax làkk waa gendar nekk ñoom si kii traditionnel boobu jàng sax bëgguñu jàng bu sore kuy jàng école danaa la fonctionnaire la les fonctionnaires yi yàq ceeb la danaan fonctionnaire yàq ceeb la ñii de amul benn njëriñ big rek la ñu mën a téye big bind rek la ñu mën fonctionnaire yi léegi waa ñi nga xam ne nekkuñu mool dañuy xas mool yi xoolal dof yi rek ndax ñoom ni ñuy waxee mën nga si jëlee benn xam-xam mooy dafa am benn xeetu wolof bu yàgg boo xam ni loolu la ñuy woowee en linguistique isola mooy làkk bi ni muy varier te variation bi li koy indi mooy soit nit ñi dañuy nekk si benn île coupé du reste wala ñu nekk si benn forêt coupé du reste du monde wala ñu nekk si benn montagne boo xam ne difficile d'accès coupé du reste du monde donc mën ngeen am làkk bi am benn xeet boo xam ni benn façon yoo xam ne dañ koy wax ñoom du bokk ak yeneen façon yi mais di nga xam ne lii wolof la woon wala lii tel làkk la waa Gendar dana am loolu li neex si waa Gendar mooy ñun déjà xale yi waa Gendar fan la ñuy njëkk xamante ak ñoom bi nekkee xale ñun ak lan la ñuy bokk ak ñoom mooy alxuraan lañuy njëkk daje ak école dina fa daje man école fàttaliku ma sama xarit waa Gendar yu bëri mais li ma fàttaliku sama waa xarit waa Gendar yi am na ku ma woo bërki démb rek koo xam ne depuis 40 ans 38 ans ngi gisewul tur mais bu ma ko woowee dana xamante nii dana fàttali konte mais mel na ñoo ngi doon dund tout le temps parce que lañ dund xale moo intense waa Gendar yi fan nga leen xamee alxuraan ngay xamee waa Gendar yi ngeen di fuubalandoo di foondoo mais waa Gendar yi lan la ngay jàng si ñoom waxtaanu géej ak napp rek lañuy waxtaan pour wax la xale jeexital bi famille bi mu bokk di si am ndax sa biir famille ba la xale bi di jàng yenn compétence y a un patrimoine immatériel terrible boo xam ne dañ koy perte à cause de ça te waa Gendar suñu ñëwee si ñun dañuy nettali li seen mag yi def ak ñoom la mooy seen baax di la nettali jën yi par exemple mën ngeen def concours jën yan turu jën nga xam mais da ngay gis benn xale waa Gendar mën na la wax presque plus de 100 téeméeri turu jën ñoom si ñoom lan lay concours ñoom xale yi su kenn waxee benn turu jën kenn ko wax benn turu jën mais kenn waru répété mais da ngay gis dañuy concours nii di concours da ngay gis dina la wax presque téeméeri turu jën ñun ñi nga xam ne duñu mool xamuñu ko mooy ay genre xam-xam yoo xam ne la c'est spécifique yoo xam ne benn famille moo koy moom wala benn xeet wala yu mel noonu ma bëgg ñu bàyyi xel tamit si yooyu compétence yoo xam ne dañ koy perte xale bi juddu si appartement Dakar nga xam ne jeune parent la parent bi déjà xale la papa yaay xale nekk si appartement
li ñu mën transmettre seen doom bëriwul parce que déjà li ñuy liggéey fi ñuy liggéey li ñuy gën a nekk suñu wàccee kenn du am temps xale bi moo tax xale yi léegi mel na ñu dese yeewu donc wax naa leen li ma jàng si tëgg bi wax naa leen li ma jàng si géwél yi wax naa leen léegi li ma jàng si mool yi mooy turu jën yi mool yi da ngay jàng si ñoom tamit parce que langue de Barbarie géej gi la dex gi di ngeen dégg Golbert Diagne naan Ndar ku fa dëkk dañ lay sange si géej gi yeneen di la si dex gi donc ñun dañuy nekk ñoo xam ne teel a mën féey teel a xam géej teel a dem di neeraan yi teel a dem di neeraan mooy wuti jën jàppale ay mool yi ñu ñuy jox jën après suñu yóbbu seen gaal yi ñu leen di puusal gaal gi indi togoor gi maanaam mooy bant boobu ñuy teg gaal gi di leen puus indi pëgg yeeg yooyu donc ñun dinañ jàng si mool yi loolu mais dinañ jàng si doomu mool yi nan lañuy nappe ndax dañuy dem après ñu jënd si ñun suñuy caas parce que environnement bi loolu la quoi environnement bi yooyu fa nekk dem marché jënd caas mool yi ñoo lay doomu mool yi ñoo lay xamal ban xeetu caas moo baax ñoo lay xamal ñoo ñuy jàngal travail manuel soo jëndee once li ñuy woowee hameçon waa Dakar di ko woowee once mais ñun waa Ndar ak moolu Ndar yi ñoo ngi koy woowee port dañ lay jàngal xeetu port yi am ak xeet bu nekk jën bi ñaata kilo lay am ak ñaata force lay am ak ban port moo baax yenn saa yi soo jënd hameçon mooy port te nga foog ne nga dim port bu gën a mag boobu mooy baax ñun dañ déet yu baaxul soo bëggee napp waas lii ngay jënd am na port yoo xam ni day am benn rek kii nii benn lonk lay am après du génnaat am na yoo xam ne ñaar lay am nii bu def nii léegi waa Gendar yi ñoo lay jàngal loolu nan ngay jëlee benn caas nga def si hameçon yu bëri nan ngay defaree meeb maanaam meeb mooy appa na ngay appatee meeb danañ dem marché jëw jën wuti caaxoñ jën mooy résidu yi ñuy bàyyi yëpp si jën ngay jël wala ñu dem géej temps yooyu ñun su muy nekk xale mool yi jën dafa bëri woon danga naan toog ñu am ay jàllu jën yu bëri léegi yabooy yooyu ngay dem nga jël ko su yabooy xewee yabooy day am mais ñun dañuy bëgg napp jàng napp comme ni xale dem jàng chasse di dëbbi ñun suñu milieu napp lay jàng léegi doomu waa Gendar yi ñooy suñuy expert suñu nekkee xale travail manuel noo lay jàngal ni ngay defaree port bi maanaam hameçon bi ni nga koy takkee ak ni ngay defee nœud yi les nœuds am na ay type de nœud yoo xam ni man ba nekk xale laa ko jàng ba léegi nii su ma la yeewalee benn mbir nii doo ko mën a firi am na yeew wax na ngay yeew mu am benn boule bu rafet nii yooyu yëpp da nga koy jàng bi nga nekk xale te doomu mool yi ñoo la koy jàngal donc loolu yëpp laa bëgg wane rek ni enfance dafa am solo li ma naan xereñ rek doyul da ngay gis bon yàlla dafay def beaucoup de choses dama koy mën mais gars yi dana yow foo jànge lii da nga am talent wala da nga lii mais fekk na ba ma nekkee xale su riche après soo nekkee mag yu bëri da lay yomb sa loxo day lang si yenn yi sa yoxo dañuy lang si yenn yi et loxo dafa am intelligence boo xam ne si loxo la nekk le manuel bi ma ñëwee Allemagne loolu laa fi jëkk seetlu mooy Allemagne ils sont très manuels loxo dafa am solo fii kër allemand boo dugg am na si biir biir garage am wala souterrain benn atelier boo xam outil yëpp la fa am ndax fii la main d'œuvre coûte cher donc ay problème su amee sa kër yaa koy defar sa bopp mbokk yi tey bii laa bëgg indi mu nekk toujours si cadre autobiographique am na yoo xam ne dama koy nettali mu nekk loo xam ne day nekk fiction ndax dama koy habillé am na yoo xam ne dama koy nett nii mu nekk comme témoignage dina am yoo xam ne dama koy bind comme essai comme article scientifique mën naa ko def comme BD mais ay corpus yoo xam ne maa ngi ko def si pofriman.com/corpus 1 en un mot mu lay adresse yi mais boobu mot de passe moo siy dugal maanaam ñëpp duñ sam accès donc yi may wax nii après dama koy tàppe am na yoo xam ne dama koy bind mais bis dina ñëw naa ko rendre public donc damay wax nii rek pour ñi nga xam ne mën na leen inspirer même ku bëggul def ni may def nii li ko def mu public mën nga ñëw nga taal sa portable nga toog comme li may def nii rek ngay communiquer mu nekk am sa document yoo xam ne koy garder su la neexee nga jël loolu après ngay tàppe di bind loolu tamit ci atelier d'écriture yi may def loolu la siy bokk mbokk yi maa ngi yem fii xam naa ni su ma amee inspiration si kanam yi sax mën naa commencer waat parce que week-end lay profité nii pour produire jukki ay corpus yu mel nii après lay exploiter corpus yi nag
mais yii comme page Facebook bi ma nekk nii page expérimentale la donc yii yëpp dañ ko fi expérimenté yéen ñi nga xam ne yéenay sama ñi nekk en contact fii yu bëri yéen a koy am information ni mais ñi nekk si biti duñu gis yu bëri ah mais comme corpus yi nii dama koy rendre public di ngeen gis léegi su ma paree nan laa koy yóbboo YouTube ak ni ma koy defee ba nga xam ni kenn du ma gis nii quoi day mel ne benn dessin buy wax yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ni ay corpus yu ñu war a produire parce que il faut que ñun toi bi dañuy wax si ñun les Africains sont tels ñëpp dañuy wax si ñun mais il faut que ñun ñu mën a produire du discours il faut que ñun ñu mën a produire du sens il faut que ñun ñu mën a créatif aussi bañ a nekk si Facebook bi nii rek damay gis Facebook bi ñu bëri dañuy kaas di jàmbat président bi jaar na fii Senghor bi fi nekkee gars yi ñoo doon kaas Abdou Diouf kaas Ablaye Wade gars yi di kaas di mobiliser aussi si réseaux sociaux yi Macky Sall gars yi di kaasaat mais nit ñi war nañ xam ni li ñuy kaas mën nañ ko dindi nan nga koy dindee mooy fexe ba participer si éducation d'un grand nombre fexe ba ñu bëri sensibiliser leen ndax nit ku libre kenn mënu ko dominer mais su fekkee da nga bëgg foog ne changement bi si kaw rek la maanaam élitisme bidon boobu laay woowee élitisme bidon li ngay changer du changer parce que da ngay xeeb ni yow li ngay wax du am benn njëriñ il faut nga ñëw kaas Macky Sall baaxul wala président bi lii bon mën naa am loolu tamit il faut mu am contre-pouvoir yooyu mais yaakaar naa ñun il faut que ñu produire du sens surtout ñun ñi nga xam ñoo nekk si diaspora bi nga xam tukki nañu yàlla may nu ñu nekk si ay domaines stratégiques dans des pays comme l'Allemagne dans des pays comme le Canada demoon naa Canada tamit man may intervenir dans un pays comme Allemagne si pédagogie alternative nekk un pédagogue agréé en Allemagne donc nan laa mën a produire ay corpus yoo xam ni nit dina ko mën a déglu mu inspiré aussi nan laa mën a dégager ay axes de réflexion parce que ñu bëri dafa ne xam-xam toujours mooy li nga xam ne da nga ko bind wala da nga ko tàppe mais xam-xam mën nga ko wax ni mu nekk ay partage d'expérience nit ñi tey le vendredi ñuy relax déglu la mais nga fexe ba defar corpus yi parce que les Africains parfois loolu la seen problème ak Sénégal dañu am temps mais duñu documenter seen savoir duñu créer ay cadres yoo xam ni day fixer xam-xam bi duñu toog xeltu si li ñuy def am une prise de conscience di réfléchir sur eux-mêmes mais dañuy bëgg rek chaque fois di xool les autres le modèle tel alors que ñun am nañ modèle boo xam ni am nañ ko mooy war ma leen di wax affaire enfance damay intervenir fii si Allemagne mais sama enfance ni may jëriñ ma si am xaalis di si am position di mën a innover mu leen di jaaxal su ma ñëwee Sénégal damay def ay FM day leen di jaaxal ñu foog ni Allemagne laa ko jàng alors que man maa ngi ko jàng ba ma nekkee xale langue de barbarie les barbares chez les barbares laa ko jàng nga xam dañu sauvage waaw je viens du coin du Sénégal foo xam ni mën naa ni ñi ngi jàpp ni ñoo gën a sauvage fa lu nekk ñu gën a rakkaaju mais pourtant foofu la les plus grands intellectuels sénégalais presque ñu bëri foofu ñu jógee benn exemple laa leen di jox mooy Gendar nga xam ni fa leen jàpp ñoo waa Gendar dañoo xaw a primitif entre guillemets ñi nga xam dañu assimilé la ñuy wax mais Gendar Souleymane Bachir Diagne origine am Gendar la am na beaucoup de les premiers pharmaciens sénégalais sañ ba langue de barbarie boobu la ñu tuddee premier parce que Ndar ni mu nekkoon donc langue de barbarie boobu noonu nekk si xolu Ndar intellectuel yu bëri fa lañ jóge mais xoolal yooyu pratique yooyu mi ngi suux ni les enfants ne vont plus à l'école xam nga encadrement bi dafa des mais dans la diaspora am na ñu bëri ñoo xam ni qui sont bien formés man dama bëgg nag valoriser loolu la ma fa jàng ba ma nekkee xale ak nan laa koy utiliser nii di si am xaalis di def ay workshop di si fi nekk ñi judd si appartement yi mënul transmettre seen doom yi loolu xoolal ñu nekk si diaspora bi ñu bëri seen doom yi déggatuñu wolof ndax ñoom yaakaar nañ suñu waxee seen doom yi wolof xale yi duñu mën dégg làkk pays d'accueil bi alors que les enfants apprennent naturellement contrairement à ça dana war a jàngal seen xale yi wolof y a des études yoo xam ni man linguiste la affaire làkk dama ko def mais en 2005 des experts des sociolinguistes français ont fait des recherches wane ni lan moo tax xale yi sax di am problème jàng ak xam-xam xale bandi yi parce que seen parents yi dañ leen di bëgg làkk wol français généralement c'est les parents xam yenn saa yi duñu jàng sax jàng bu sore di leen wax ay français jàll xal moo tax ma ni xale yow am nga loo doon comme man ni may waxtaan nii yooyu lu ma doon la
à travers sama enfance ak milieu bi ma màgg mais léegi su ma amee doom du ma ko transmettre xoolal gâchis boobu alors que loolu moo nekk plus waxtaan yi nag dama koy def nii nga xam dina mën a inspirer nit su inspirer benn nit doy na benn nit su ko inspirer mu xam ne lii en fait c'est de la science de l'éducation mais ni ma koy génnee nii dama ko def comme élitisme bidon bi nga xam suñuy wax mais dinañ takk cravate dinañu citer lay auteur ne la comme dinañ la wax sax comme picc mi naan la comme le disait Montesquieu l'oiseau vole comme le disait Karl Marx le poisson nage yooyu lan lay wax mais ñoom pour ñoom loolay xam-xam mais yii nii ay xam-xam la yoo xam ne ku mën a dégg am dégg-dégg ni si jële dara waaye koo xam ne moom waaw lu mu gis rek du tax jël xeltu si kooku njëriñam noonu la koy rombe donc maa ngi yem fii tey nag bëgg na def yeneen monologue li ma nettali nii bëgg naa ko def nag maintenant comme ni ma koy defee ay performance artistique nga xam ne damay toog ak def nii di ngeen toog ak ma def nii rek am na ay cartouches yu ndaw yu may defar yoo xam ne damay toog def nii ba yàgg ma ne lu yéeme page bi page expérimentale la donc j'expérimente beaucoup de choses mais da ngeen di gis damay expérimenter benn affaire ba yàgg su ma si produire benn série ma jàllaat si leneen mais yëpp dama koy am fu ma koy dugal et tout est référencé sur le site donc maa ngi yem fii maa ngi ñëwaat jaajëf waay